macha allah ba tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Dagana nee naa nag artiste bu nekk mu ngi ci macha allah ñu taxaw ak ki nga xam ne kenn doo leen ko présenté kii ñànku laa tudd maa ngi tudd ñànku maa la koy yombalal ñànku laa tudd ñànku maa ngi lay fay bëggee bu baax a baax di nuyu internet yi di la seetaan sa abonné yi nga xam ne ñoo lay seetaan di leen masoo bu baax ñoom it ñu mën a muñ lañ maa ngi leen di masoo bu baax yal na yàlla yokk leen xolu muñ te maa ngi lay nuyu waaw maa lay fay. dang ma tooñ deux fois mooy ma lay présenté nga egli ma beneen bi nga ne samay abonné yaa ngi leen di masawu maanaam non dara maanaam ñoom dañoo mën a muñ mais maanaam ñoom lan lañ mooy li may muñ ñii ñoom moom la ñuy muñ li may muñ ñii nii man maa ngi souffrir de. léegi yow instant yow looy moom laay maa ngi souffrir nii bi la ci souffrance laa nekk nii souffrance bu métti. mais man mën naa xaw instant bi lan moo lay man maa am si xola booy man aw ma patience de. La bégayeuse sama jigéen la sama xarit tey moom laay jiir borom ndox borom dër bi daa dër ba yàqu la bégayeuse borom bégayeuse prod nga xam ne présentatrice la mais aussi animatrice la kii est dëgër fit man aw ma patience de man baat tontu ma yox waaye lii man mënu ma ko de waal wala nga dajale li ngay laaj nga laaj benn yoon ma toog après ma tontondoo la waaye baat yow ñii nga sa lii day metti de laa yaatal yow moom man dama abonné ci yow parce que yow moom sawaay waaye ñëwal te dégg naa da ngaa tàng xol nit da ngay laaj ñi di la tontu ngay mer te ñi ñee war a mer ngay mer yow ñi ngay laaj ñoo war a mer ngay mer laajal bisimilah laajal. maa ngi koy tudd bu baax man maa doon laaj man ku am science moo mën a wax ak man maa ngi koy tudd yoon fee an fee nekku fi affaire waa kay nekku ñu yow ko dëkkal man ak yàlla yow yàlla nag nga ma dëkkal ndax yàlla du dee jërëjëf coupé macha allah ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy Aliou Pata li ko maanaam ba xam yow Pata bi doo ko judduwaale la wala lu la dab la loolu ngay laaj. non ma ne Pata ba xam yow doo ko bañ daal bañu ma ko Pata la waaw. macha allah ñu ñëw fekk na si bosu kii bi pas tépperle. kii nag yow doo boole Pata ba pare naan danga may eggali de. waaw waxal duma la eggaliwaat. sa relation ak Pata tépperle. waaw pas tépperle sama xarit la ñoo bokk Arko Pikine muy ku baax loolu moo tax ma teewal ko ci bisam
yow li nga artiste nga. man waaw comédien laa du ma artiste. mais en tant que comédien est-ce que la Palma est-ce que amoo ay mots ay relatur yu dégg yooyu dégg ni yow. non man garaawut man lu ma dégg baax na waaw nii laa mel quoi moo tax. en fait man bëgg naa la poser question mais billaahi wallaahi sama. sa fit mayu la ko daal sa fit non posel. non yow ni nga may xoolee ak sa ñuul laay bi est-ce que doo bàyyi man. non waxal rek sama ñuulaay bi garaawut mais est-ce que du ma wut wàllu yow est-ce que du ma wut wàllu. non garaawul. ni ngay waxee mooy yéex de daa yàgg. ngeen fi ngeen fi ak ku nekk naa war a fi. naa war a fi fier ci ni ngay waxee. da nga war a fi fier si yow yaa ngi da nga pap. wuy ma waxal ak kii maa ngi ñëw waxal ak kii maa ngi ñëw. dafa war a jouer ji moo tax. ay ànd leen. mënuma dem na daa am lu ma lay laaj rek li ngay waxee nii mettiwul nga baal ma damay laajte rek. lan loo ci sa yoon. maa ngi jégalu damay laajte rek parce que dama la yërëm quoi en fait dama la yërëm parce que des fois da ngay wax nit ñi di la dagg loolu daf ma metti moo tax ma lay laaj rek. ay yërëmal. sama bopp garaawul dinaa yërëm sama bopp am problème ma dem loolu nga bëgg yal na la yàlla defal ba dégg jégalu de. ak coupé. vite am 60 connexion ku bëgg yëre instant bi ñu ngi si été bi tàngoor bi comprendre nga ku bëgg lu baax laa sol lu mu naaj neexuma ñeme nag parce que li may jaay dafa xeere neexuma ñeme mais ku ma ñeme dëgg di nga sol lu naaj lu xeere lu neex si tàngoor bi yaa ngi am 60 connexion ruqu disquette Sandaga ruqu disquette numéro bi mooy 77 117 98 55 77 117 98 55